I want to buy a car, but I don't know which one is the best. I want to buy a car, but I don't know which one is the best. Donc loolu mu bëgg wax mooy dama bëgg jënd woto wante xamuma ban mooy oto bu gën xamuma ban mooy bu gën mu ne ko okay, don't worry, I will help you find the best one. I will help you to find the best one. Okay, bul jaaxle dinaa la dimbale nga trouver maanaam nga gis bu am bu gën a baax waaw. Okay, don't worry, I will help you to find the best one. Can you come early tomorrow morning? Can you come early tomorrow morning? Can you come early tomorrow morning? Mu ne ko ndax mën ngaa ñëw teel a ñëw suba ci suba gi ndax mën ngaa teel a ñëw mu ne ko no, because I will go somewhere tomorrow at 5. No, because I will go somewhere tomorrow at 5. Mu ne ko déedéet ndaxte suba dafa am fu ma war a dem waaw suba dafa am fu ma war a dem maa ngi fa war a dem 5 heures. Mu ne ko but if you want a nice car you have to come early. But if you want a nice car you have to come early. Ma ne ko wante soo bëggee oto bu rafet dangay teel a ñëw de. Mu ne ko why do I have to come early? Why do I have to come early? Why do I have to come early? Lu tax ma war a teel a ñëw? Lu tax ma war a teel a ñëw? Why do I have to come early? waaw mu ne ko si because it will full of people. Because it will full of people. mu ne ko ndaxte dafay fees dell ak ay nit waaw dafay fees dell ak nit maanaam comme nit ñi dañuy ñëw rek di jënd okay, I will call you back. Okay, I will call you back. mu ne ko waaw dinaa la wooyaat après dinaa la wooyaat donc boo ko bëggee wax ni day naa ko I will call you back. I will call you back dinaa la rappeler waat I will call you back dinaa la wooyaat. mu ne ko I will inform you when I come. I will inform you when I come. maanaam dinaa la yëgal su may ñëw rek dinaa la yëgal. Okay, no problem. Okay, no problem. Okay, no problem. waaw dana ko dinaa la yëgal mu ne ko amul benn solo. How many cars do you have at home? How many cars do you have at home? loolu mooy ñaata woto ngeen am seen kër wala ñaata woto moo am seen kër. mu ne ko in our house there is only one car and it's for my mother. In our house there is only one car and it's for my mother. mu ne ko suñu kër benn oto rek moo fa nekk de sama yaay mooy borom moo ko moom. In our house there is only one car and it's for my mother. Is the car old or new? Is the car old or new? mu ne ko ndax woto bi dafa màgget wala lu bees la maanaam ndax woto bu màgget la wala bu bees. It's new. It's new. She bought it last month. It's new. She bought it last month. It's new. She bought it last month. maanaam bu yees la weer bi weesu la ko jënd. What color is it? What color is it? What color is it? It's red. Its color is red. Its color is red. mu ne ko ban couleur la am ban melokaan la am mu ne ko melokaanam moom bu xonq la melokaan bu xonq la am. Its color is red. My friend, how much does your car cost? My friend, how much does your car cost? My friend, how much does your car cost? It's not expensive. It's not expensive. donc sama xarit yow sa oto bi ñaata lay jar wala ñaata nga ko jëndee mu ne ko seerut de seerut. It's not expensive. My friend, how much does your car cost? It's not expensive. Sama xarit waaw. Tell me exactly the price. Tell me exactly the price. Tell me exactly the price. mu ne ko do you want to buy this kind of car? Do you want to buy this kind of car? Do you want to buy this kind of car? mu ne ko wax ma prix bi rek waaw njëg gi wax ma njëg gi ñaata la rek ndax da nga bëgg jënd xeetu woto bi
mu ne ko yes but what the seller told me was too expensive. mu ne ko yes but what the seller told me was too expensive. But mu ne ko there is not a less expensive car than this one. There is not a less expensive car than this brand. maanaam amul benn woto bu gën a moins cher maanaam bu gën a yomb bii nii. Yes. I didn't hear you yesterday. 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 mu ne ko dégguma la woon démb dégguma la de. mu ne ko yes I was too busy. Yes I was too busy. Yes I was too busy. dama xatoon démb. mu ne ko waaw dama xatoon. dana ko démb dégguma la de. mu ne ko waaw démb moom dama xatoon lool dama jàppoon. The car seller was here and I called you but you didn't pick up your phone. The car seller was here and I called you but you didn't pick up your phone. mu ne ko jaaykati woto bi fi ñëwoon na fi woo naa la waaye jëloo sama appel maanaam jëloo sa téléphone. mu ne ko yes you're right but my screen had broken. Yes you're right but my screen had broken. mu ne ko waaw wax nga dëgg de wante nag sama écran bi moo yàqoon. sama écran bi moo tojoon. Yes you're right but my screen had broken. The car seller was here and I called you but you didn't pick up the phone. mu ne why don't you change your screen? Why don't you change your screen? Why don't you change your screen? lu tax changé woo wala soppi woo sa écran bi. mu ne ko because I can't buy it now. Because I can't buy it now. ndaxte mënu ma ko jënd léegi de. xam nga moom mi ngi programme jënd oto xam naa day bañ njëg gi wàññeeku. Because I can't buy it now. Which kind of phone is it? Which kind of phone is it? maanaam ban xeetu téléphone la. Which kind of phone is it? It's a Samsung Galaxy S21. It's a Samsung Galaxy S21. mu ne ko Samsung Galaxy 21 S21 la. Which kind of phone is it? ban xeetu téléphone la. Hey, these screens are too expensive. mu ne ko hey, these screens are too expensive. mu ne ko hey, seen écran yi dafa cher de. mu ne ko that's right. I'm thinking about changing it to have another one. mu ne ko waaw loolu tax sax maa ngi xalaat ngir changer ko pour amaat beneen. That's why I am thinking about change it to have another one. The screen are too expensive. The screen are too expensive. Seen écran yi dafa cher lool. mu ne that's why I am thinking about changing it to have another one. mu ne ko loolu tax sax maa ngi xalaat ngir changer ko ngir amaat beneen. bu yes maanaam beneen téléphone. Okay guys, thank you for listening to us. Thank you also for watching the video. Don't forget to subscribe. If you are a newcomer here, we invite you to subscribe in this channel to learn more useful expression, to improve your public speaking, to improve your English speaking skills. Everything that you know about English, we will do it. If you have anything any lesson that you want us to do for you, I beg you to comment it and we will provide it. We will try to do it for you guys. We are here just to help you. Thank you and take care of yourself. See you in another class and have a nice day. Thank you.